dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd ak AGT News yéenekaay yu bare nga xëy ci pal yi am démb conseil des ministres Le Témoin ne président Bassirou Diomaye Faye kay daa mel ni dégg na ñi ko naan pal yi dafa yéex yéenekaay bi ne système patriote bi ñi ngi koy samp njiitu réew mi démb samp nay góor ak i jigéen juróom-ñetti fukki nit ak benn journal bi ne moom la tabb gannaaw conseil des ministres ci ay poste directeur généraux président conseil d'administration ak DAGE ministère Les Échos dëggal ko yeggee ñu it leneen lu tukkee ca conseil des ministres di yéene gi président Bassirou Diomaye Faye am gën a xuus ci wàññi njëgu dund gi yombal ko ci kaw askan waaye itam loyer bi ak logement sociaux yéene kaay bi ne njiitu réew mi fas na caa yéene defi jéego bëgg na itam jéego yéen ca sumb ñu baral ko journal bi ne reddition des comptes it njiitu réew maa nga ca bëgg na lépp lu ñu ca war a def ñu def ko ca ci anam gu mucc ayib bëgg na itam njiital gouvernement bi di premier ministre Ousmane Sonko jël lépp luy matukaay ngir mën a defi déclaration de politique générale am ca kanamu assemblée nationale lii quotidien ne waaw loolu di la njiitu réew mi wax premier ministre Ousmane Sonko jëlal lépp luy matukaay ngir dem ca kanamu député yi defi sa déclaration de politique générale yéene kaay bi xamal ñu itam ne juróom benn weer yi des ci atum 2024 njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nee na bëgg nañu jubbanti lépp luy politique publique waaye itam reddition des comptes bi lañu ca war a def ñu def ko ca maanaam xool alali réew mi nanu ko yore woon journal bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku na ci gouvernement bi ñu teg stratégie de communication bu mujj ayib bu jaar yoon yéenekaay bi ne ñàkkul moo tax ñu tabb journaliste bi di Mame Gor Ngom directeur général bi GOUV di bureau d'information gouvernementale Vox Populi ne bu weesoo Mame Gor Ngom mooma di taskatu xibaar njiitu réew mi yi daaneel na ay gaay yu Macky Sall yu bari fal ñoo xam ne ñoo àndoon xeex yéenekaay ba lim ca Cheikh Ahmed Bamba Diagne ñu gën ko xam ci docteur Khadim Bamba Diagne ne mooy secrétaire permanent COS-Petrogaz Mouhamadou Ngouda Mboup mooy PCA bu port Ousmane Diagne journal ba ne PCA bu Feral lañu ko tabb Vox Populi yégal ñu ne Biram Sène ma yoroon formation ak information ca direction générale des élections moom lañu tabb mu wuutu ca Ndella Fall ca direction générale des élections googa journal ba yégal ñu ne Prodac am na njiit lu bees Cheikh Ahmadou Bamba Ngom moo fa wuutu Jimou Souaré Le Soleil ne bu weesoo nomination yooyu di falak fol yi njiitu réew mi def démb ca conseil des ministres wax na itam ci dëkkuwaay naka la ñuy def ba yombalal ko askan wi journal ba ne teg na cay jéego yu am solo lu jiitu sàkku nañu defal ko bilan maanaam xaymal ko pôle urbain ak projet construction yi du fi sumb muy logement sociaux yi yéenekaay bi ne gannaaw loola yi digle nañu ne SICAP ak SNHLM dañu leen war a yokk doole fexe yombal it permis de construire maanaam ku bëgg a tabax mu yomb ci yow lool l'observateur booba jamono gis ne mission bi ñu dénk professeur Abdoulaye Bathily mi ñu tabb bees envoyé spécial yu njiitu réew mi mu war a dox tànki jàmm diggante CEDEAO ak AES narta doon lu yomb journal bi ca booba lépp mission la xëy ba mu noppee ca loola jox kàddu Serigne Mboup njiital coalition ànd nawle ànd liggéey mu ne redressement fiscaux yi nguur gu bees gi sumb mën naa gàllankoor lool koom-koomu réew mi ñu des ci wàllu koom ak l'indépendant mi ñu yëgal ne marché financier bu UEMOA ñaar fukki at ak juróom-ñetti yi nu weesu Sénégal jëlee na ca junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki milliards ak juróom booba jamono libération di ñu yëgal ne nguur gaa ngi wéy di rëbb société minière yi ñi dul fay taxe ki impôt yéenekaay bi ne nguur gi mayu leen dara bokk na ci entreprise Mapate Ndiouk ma demoon tribunal kalaame ji fisc mi koy toppee ñetti téeméeri million ak lu teg yéenekaay bi ne waaye mujj faa amee dëgg la ko war mooy fay journal bi ne te fisc nag narta yem ca moom ndax ña ngay rëbb Sococim ak phosphate de Thiès yéenekaay bi ne ñooñu ñëpp dañoo tëddoon ci lempo lànk koo fay te loola mën a taggatee mbel koom-koomu réew mi laas booba jamono di wax ci risque yi mën a fekk réewum Sénégal ci tëggaat contrat yi yéenekaay bi ne tëggaat contrat pétrole ak gaz yi nguur gu bees gi nar buñ deful ndànk Sénégal mën na cee jëlee loraange Vox Populi booba jamono naan ñu taw gi wàcc démb ci yenn gox yi ci réew mi andil na loraange ñu bare bari ci askan wi rawatina ak ña dëkk ca Touba journal ba ne luy tolloog téeméeri kër ak juróom fukk ca quartier Ngiraan ndox ma nangu na ko Mbàkke itam ndox ma noona la fa def waxtu woowa ca Ndar nappkat yaa ngay jàppanteeg ñay manque pétrole ba gaz ba yéenekaay bi ne jafe-jafe yëm leen di jural ci seen wàlluk liggéey moom la ñuy joytu enquête ne exploitation gaz bi lu ñu am ci jafe-jafe jàpp nañ ne moo ko waral ñu fësal seenu mer ci BP ak Cosmos tey woo nguur gi mu taxaw ca jël ca matukaay ya war premier ministre yi def seeni déclaration de politique générale ci jamono jam waree maanaam ñetti weer gannaaw ba ñu leen tabbee Sud Quotidien ca ñoom la xëy ak ñi nga xam ne dañuy romb booba lépp àpp di dem yéenekaay bi ne premier ministre yu bari prolongation la ñuy joué journal ba ne ñi nga xam ne ñoo ca sàmmonteeg délai ñetti weer ba assemblée nationale tënk atum 2000 ak léegi weesu wunu juróom benn Aminata Touré la Amadou Ba Moustapha Niass Idrissa Seck Hadjibou Soumaré ak Souleymane Ndéné Ndiaye yéenekaay bi ne Macky Sall Abdoul Mbaye ndem si yàlla Mahammed Boun Abdallah Dionne ñooñu ñëpp ci tànki Mame Madior Boye lañu topp Ousmane Sonko nag ñëpp a ngi ubbi gët di ko xool Sonko moom bis bi la journée Diomaye ya ngi koy accéléré ndax démb ca conseil des ministres sàkku na ca moom premier ministre mu jël lépp luy matukaay ngir mën a dem ca kanam assemblée nationale wax fin jëme réew mi maanaam def déclaration de politique générale référendum bi ñu ne dañu koy def professeur Babacar Gueye la ca yéenekaay booba jox kàddu mu ne ànd na ca bu fekkee dañoo
bëgg a wàññi sañ-sañu njiitu réew mi référendum booba nee na bu nu ko defee dana gën a jox gëdd coppite yi ñu bëgg a indi. professeur Babacar Gueye dolli ca ne nguur gu bees gi bu ñu defee cour constitutionnel loi d'amnistie bi mënees na caa dellu ginnaaw maanaam mën nañ koo dindi. booba jamono tribunal li ñu war a dindi kay mooy politisation bi ñu def ci administration publique bi yéenekaay bi ne loola dafa jural njàqare waa inspection générale d'État ña def rapport ci wàllu gouvernance ak reddition des comptes yéenekaay bi ne ñu bari ñu ñuy tabb dañoo bokk ci parti mbaa ñu yor mouvement yoo xam ne dafay jàppale njiitu réew mi te loolu la mën naa jur gàllankoor ci ni réew mi doxee ndax bu ñu maywul lépp politique lay doon. taxawaayu Aminata Touré ci wàllu politique enquête booba mën ko gisee ni bouclier maanaam ku taxaw di aar ñi fi ne tey yéenekaay bi ne mu ngi dalay ci kaw APR nu ne jógul itam ci di rafetlu ànd bu rafet bi diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. journal bi ne jàppale googa mi di jàppale ñii ne ci nguur gi tey nag ndax du loolaa nar a dox diggante PDS ak Pastef. point actu ma nga ca coalition Yewwi Askan Wi yéenekaay bi ne kilifay politique yu bare daje woon ca booba lépp kuréel doon jàppale it Ousmane Sonko ba mu nekkee ciy jafe-jafe waaye fi mu ne yéenekaay bi ne Diomaye président daa mel ni suul na Yewwi Askan woowa kenn waxatul lu jëm ca ñoom Malick Gakou ak Déthié Fall journal bay laaj ana luy seenu ëllëg lañu na son ca ba ñuy dem ci élection locale ak législative yi di yéenekaay bi ne ndax fii la ñuy jaaree nocci ko fii ak ñu am tontu li laa sax ñu yëgal ne diplomate yu Amérique ak yu Russie ak Allemagne yi yéenekaay bi ne ñoom ñépp a ngi wutal si Ndakaaru dina saka nocci journal bi tuddee loola grande offensive diplomatique de l'Occident yéenekaay bi ne réewi nasaraan yépp songu nanu Sénégal waxtu woowa Abdoulaye Ndiaye ne woon député ma ngay dal ca kaw Abdourahmane Diouf weddi la mu wax ci koppari nu jagleeloon compétition internationale te mu ne ci ñetti weer lañu ko jëfandikoo ndax Coupe d'Afrique des Nations ba Sénégal waroon a bokki. Macky Sall moom critique ne bokk na ci li ko tee ñëw ci Sénégal buy teg tànk aéroport international Blaise Diagne ñu di ko jàpp yéenekaay bi ne mandat d'arrêt ko fay xaar gannaaw ba mu yollee koo génn réew mi ginnaaw élection présidentielle bi nu weesu. Pape Alé Niang waxtu woowee ca bés bi la jour naan lépp luy rapport OFNAC nanu ko lijjanti képp ku nu war a jàpp nanu la jàpp journal bi gis ne Pape Alé ngay teg pression ci kaw justice bu Sénégal ñu des ci wàllu justice ak les échos mi ñu yëgal ne Tahirou Sarr min doon toppee escroquerie faux et usage de faux ci titre foncier 637 74 DG yoon bàyyi na ko toppeetu ko dara yéenekaay bi ne partie civile bi di ko kalaame ji woon ca yoon da ko mujjee gàntal lépp lu mu doon sàkku ña nga doon sàkku mu fay leen ñetti milliards yu teg juróom-ñeenti téeméeri millions ngir dommage ak intérêt yéenekaay bi ne waaye loola yépp tribunal da koo dàq Cheikh Oumar Anne waxtu woowa ca Vox Populi ma ngay wax la waral ñu dàq ko ci gouvernement bi nee na du lenn du dul jàppale gi mu doon jàppale Amadou Ba maire Ndioum bi yëgle it génnam ci APR ne dafay taxawal cadre boo xam ne jàppale Amadou Ba ci élection législative ak présidentielle bu 2029 la ca jublu El Malick Ndiaye mi jublu ci indi coppite ci wàllu dem geeg dikk gi di transport le regard ca moom la xëy ne El Malick nga ca volant ba ma ngay sàqi pexe ngir yeesal transport ci Sénégal def ko lu mucc ayib yor bi waxtu woowa di ñu yeggee scandale ba am ca direction promotion économie sociale et solidaire yéenekaay bi ne Jéegi Jóob Fall dépensé na fanweeri millions yu teg te amul benn pièce comptable journal ba ne booba lépp koppar mi ngi dem ci fourniture de bureau produit de collation matériel ak produit d'entretien ak yeneen waaye koppar ya la muy bari ak la mu jënd la muy sakkan journal ba ne amul lenn lu koy firndeel ca booba lépp yéenekaay ak Vox Populi juróomi activiste di indi firnde ci anam yu métti yi ñuy tëjee nit ñi kaso ci Sénégal muy Nafissatou Gueye Fatou Kiné Diagne Binta Gueye Hannibal Djim ak Pape Fara Ndiaye ñi nettali musiba mbaa kumba biñ dund ci Sénégal diggante 2021 ak 2023 bi ñu leen tëjee kaso ñun foofa la ñuy tëjee tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.